internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.net. ñi ànd ak Ousmane Sonko day waaw d'accord ñu pour gars yi sacrifier ko de déedéet tribune yéene kaay ne lalli malaanu kaaraangeewu njiital Pastef gi la ay avocat day waaw daal dina ñuy laaj ak Moustapha Niasse daal ñeenti mbir bu njëkk ba mooy kayit yi nga xam ne kon moo jóge ca kër docteur rapport médical ba te benn la waaw te ñu bind ko nag biñ ne jëf joojee ñuy laam-laamee ne kon am naak amul ca ëllëg sa dañ ko génne ñaareel ba ñuy sàkku day waaw mooy seede yi nga xam ne kon ñoom ñoo ko fekke ni la ak yi nga xam ne kon moo tuumaal Ousmane Sonko Adji Sarr dañu génnee la ñu wax ñetteel ba mooy seede yi nga xam ne nag bokk na ca ñoom koo xam ni day daa tudd na benn turu kilifa gu mag ñeenteel ba mooy mbinduk procureur mi nga xam ne kon moom la ubbee nañ ko génne sursaane ñeent yooyee day kayit ca dossier ba te ay avocat Ousmane Sonko daal di koy laaj Moustapha Niasse mi la de laal li malaanu kirangeewu Ousmane Sonko day du yomb de du nekk yëfu ko ne de déedéet waaye Ousmane Sonko mi la moom i day bu yebba naree dal ca kawam day mar day taali waaw parce que xam nga atekat bi waaw daa normal juróom benn weer la daan am ngir wàllum enquête ak waaye nag gis nga mbirum crime ak yooyee comme wàllu viol waaw enquête ak lëmbat bam cay am day illimité la kenn xamul kañ la te xam nga loolee lan lay jur maanaam ki nga xam ne moom la ñu tuumaal day mën naa nekk ci kaso bi ay ati at laa la wax te kenn du ko atay mar day taali leneen lu bees loo xam ne kon ñëwaat na mooy atekat bi ci boppam day mën naa laaj nag wàllum test ADN te loolee laataa ñoo criminaliser viol loolee amul woon évidence Sénégal ne organisation citoyenne yi day ña ngay wote ngir daal procédure bi mbir mi daal na jaar ci yoon rek kese yéeni kaa gi ne coowal Adji Sarr mi la ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko day yaa xam mbay lañ tuumaal way samba libération yéene kaay ne xanaa xamoo ne guddi gi mbir mi amee ca salon ba waaw dafa am benn waajoo xam ne moom moo ñëw ni cas daal di jël Adji Sarr yóbbu ko dem ak moom moo transporté gone gi le transporteur de l'ombre te seede boobee Sidi Ahmed Mbaye la tudd Sidi Ahmed Mbaye doomu responsable bu mag Benno Bokk Yaakaar la ca kanamu section de recherche day moom Sidi Ahmed Mbaye moomee waaw ca kanamu enquêteur ya day section de recherche waaw dafa xam le carrément ne moom mi Adji Sarr ñoom ñaar dañoo yàgg lool moom moo ñëw daal di koy récupérer laa la wax dem ak Adji waaw yéene kaay Cheikh Mbacké gis gi ne waaye comme que na ca ëttu Macky Sall bi la ka nga xam ne moo fa daxa raak ak faa xeex le plus radical Mbaye la sant waaw tudd yaa xam looloo tax nag ma jaxasoo bee pëtaxoo gi ni la am ko ci réseaux sociaux yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko day ne bopp yaa xam Mbaye ba lañ soxla ne yaa xam dee laas moo taxit njabootu yaa xam Mbaye gi day ni ñuy surveiller Macky Sall daanaka lañ leen di surveiller di la tee moo yéene kaay ne waaye ñooñu Ousmane Sonko ni ñuy attaqué Macky Sall ni le waaw Macky Sall moom ana ay gayndeem ana ay xeexkatam kenn da leen a gis yéene kaa gi ne ngir bañ nag ñu li ne kon Ousmane Sonko day yaana maar FDS ak waa FRAPP waaw dañoo fas yéene xeex de parce que nee nañu Macky Sall ne dafay dundal doomu jàngoroy jaay doole wàllum dictature waaw waaye nag gis nga bu naree éliminer Ousmane Sonko day ñoom danañu jël kon seeni responsabilité le quotidien yéene kaa ne coowal Sonko mi le waa société civile day ak yenn ci politique waaw ñàkk nañu Ousmane Sonko de wër nañ ko de dañ koy jàppale de moo taxit ñoo lànk ak yaana maar taxaw ñëpp a ngay taxaw kon Ousmane Sonko laa la wax li ñu jaaxal kay mooy organisation féminine ya bi yoon dañ cee mandu de dañoo noppi loolu ci mbirum Adji Sarr critique yéene kaay ne association bi la di jàppale jigéen yeeg yooyu waaw ñoom kay ña ngay xeex seen biir maar di taal parce que kuréel gii nga xam ne moo njaboote ak a jàppale ko dooleel jigéen ñi ak njagamaar les filles waaw dañoo génnee ab communiqué di naqarlu naan gaa yi dañoo faral kon Ousmane Sonko lool waaye réseau Siggil Jigéen bu Safiatou Diop waaw nee nañu fukk ak juróom-ñett ci ay organisation kon ñoo fa ne te communiqué boobee jigéen ñi la génnee ñoom day bokkuñ ca laale wuñ ca jege wuñ ca leese ko yéene kaay ne laal li malaanu kii rangeewu Ousmane Sonko day ak nag boo sàgganee manifestation yi waaw ñi nga xam ni waa bitim réew lañ nekk ci Ndakaaru gi la ci nañu de waa France tey wax nañu lu leer seenu ñoot Sacré-Cœur rek booru assemblée na ngeen ko moytu te doxi soxla yoo xam ne du farata na ngeen ko moytu yéene kaay gi ne ñi nga xam ne ñoo doon manifester ànd ak Ousmane Sonko day tey lañ leen di defee ree Allahu akbar libération yéene kaay ne waa CRD ñoo Mamadou Lamine Diallo seetal nañu Ousmane Sonko yekk lu mel ni xamee mag parce que ñoo Abdoul Mbaye day ak Thierno Alassane Sall waaw nee nañ waa ji tëj na Karim Wade tëj Khalifa Sall tëj Adama Gaye tëj Boubacar Seye tey nag Ousmane Sonko lañ bëgg a jublu te kilifa yooyu yëpp Macky Sall takk deru réew mi la jëfandikoo ak wàllum justice fii rawatina nag procureur de la République ak police judiciaire bi léegi nag ngir dakkal yorin gu bon gu Macky Sall gi lée yorin gu mel ni mbas nga xam ne askanu Sénégal gee ci tee xeex bi daal lenn la booloo nekk benn rek kese Vox Populi ne Ousmane Sonko day waaw demoon na nag seeti ay ñoñam yi nga xam ne dañ cey jëlee ay gaañu-gaañu hôpital CTO la waaw Sud Quotidien ne waa LD Debout day nee nañu lenn la rek nguur gi daal li ñu bëgg mooy lépp luy xeetu opposition ñu àndul ak ñoom ñu éliminer la ca jamono jooje corona gaak ñuy éliminer ubbil source a nañu dem lu tolloog fukki doomu aadama ak ñaar ñoo dee inna lillahi
lillahi wa inna ilayhi raji'un. Direct News ne xoolal ma Fama Mbaye mi la sage-femme sénégalaise la daa mujj génn aduna day ndax daa feebar ñu koy jaabantaloo diggante Thiès ak Touba gële ndax nee nañ dañoo manqué oxygène. allahu akbar ñii yëngu ci kër docteur amuñu sécurité de. Le Soleil yéene kaay ne campagne yu ñax bi day ngir xeex corona waaw dana door gën a sori ñeextalu weeru février gi lée Macky Sall ko xam le démb ca conseil des ministres ba Tribune yéene kaay ne Macky kay waaw weeru février gi dana ñax sénégalais yëpp kiir leen source aane lu doy waar moo xew de ca autopont ba nekk ca Bourguiba chantier ba day abandonné nañ ko te xam nga lan moo ca doy waar sénégalais day ñoo nar a jëlee seen xaalis remboursé entreprise bi di matière sas te yàlla Macky Sall de pikiir yi la tal waaye nag ak lum pikiir sénégalais pikiir leen bu mu fàtte pikiir ki yor pétrole bi de parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëj www.senegal7.com. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg